أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إني دين زيار باخ ñuy ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy al inshaa sahih ci ad-darsu athani muy darsu ñaareel bi ci téere bi waaye nag bu dee ñun ni ñu tegalee mooy darsu astalis bu ñetteel bi ndax bul fàtte na darsu bu njëkk bi dañ ko defoon ci ñaari partie kon tey mooy sunu ñetteelu jataay waaye bu dee téere bi moom day def ad-darsu thani mooy leçon ñaareel bi moom it dana fi indi baat yu am solo rawatina yi nga xam ne dafay aju ci famille bi ak liggéey yi nga xam ne famille bi mën na koy def ak seeni tur waaw boo bëggee wax sama turu yaay sama turu frère sama turu maam dégg nga sama turu papa wala sama turu famille yooyu yëpp dana ko indi wala famille boobu lan la ñuy def sama papa lan lay liggéey sama yaay lu muy def sama maam lan lay def samay frère lan lañuy def kon yooyu incha allah moom lay indi ci ad-darsu saani bi muy leçon ñaareel bi bu defee kon ñuy gën di abonné bu baax a baax te di partager vidéo yi mu gën a yaatu dana ci am solo bu baax a baax mu ne kon uhibbu walidi wa ummi dégg nga uhibbu dina bëgg walidi sama waajuru góor wa ummi ak sama yaay mu ne kon bëgg naa sama yaay ak sama papa maanaam sama papa ak sama yaay dafa njëkka nag wax nag walidi mooy sama waajur wu góor danañu wax it walidati sama waajur wu jigéen maanaam boo ne walidi mooy sama waajur wu góor walidati boo ca defee taa mooy sama waajur wu jigéen kon danañ waxee noonu ci kalaama arab kon al walid buñ ko waxee al walid nga xam ne defuñ ci taa mooy waajur wu góor buñ ci yokkee taa nag al walidatu mooy waajur wu jigéen dégg nga kon yaay la ak papa dégg nga kon uhibbu dana bëgg maanaam al walid wal walida waaw kon walidi wa walidati bu la neexee mën nga ko waxee noonu dégg nga man dama bëgg sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen voilà bu ko defee nag bu la neexee nga ne uhibbu abi wa ummi dama bëgg sama yaay ak sama papa dégg nga bu la neexee nga indi ko ci baneen façon bu gën a gàtt nga ne uhibbu walidayya dama bëgg sama ñaari waajur samay parents walidayya kon bu waa dugal na yaay dugal na papa donc uhibbu walidayya bu la neexee nga ne uhibbu walidi wa walidati bu la neexee nga ne uhibbu abi wa ummi yooyu yëpp benn la mooy dama bëgg sama yaay ak sama baay al ibaratul insaiya wal mufradat mu ne afradu ailati sama membre yi famille afradu ailati mooy benn famille bi dégg nga afrad mooy jamo al fard voilà fard bi fi kenn benn maanaam lu wéet daal loo xam ne kenn la ñu wax fard dégg nga bu ko defee moom la def jamu afraad ay benn ailati sama famille voilà al ailatu ailatu mooy famille dégg nga dañuy wax it al usratu ba tey dañ koy wax famille bu ko defee mu ne ismi isaam sama tur mooy isaam waaw ismi xaadim bu dee xaadim nga tudd ismi moodu bu dee moodu nga tudd
ismi Fàllu bu dee Fàllu nga tudd ismi Zeynab bu dee Zeynab nga tudd ismi Fatima bu dee Fatima nga tudd ismi Awa bu dee Awa nga tudd ismi Faatu bu dee Faatu nga tudd voilà kon ni nga tudd bu dee góor da ngay wax ismi teg ca turwa bu dee jigéen ñi da ngay wax ismi teg ca turwa voilà ismi Bachir ismi Ndey voilà ismu ailati sama turi famille voilà sa turu famille yow yaa xool sa turu famille lan la nga teg ko fi lan mooy sa turu famille ismu ailati Ceyeen voilà par exemple sama turu famille mooy Ceyeen voilà ismu ailati voilà loolu daal moom yaay xool lan mooy sa turu famille rek sa famille ban tur am nga xam ne boo ko waxee famille bi lépp da ci dugg voilà demee ci àll bi dañuy wax looyeen wax njóobeen dégg nga bu defee nga teg ko fii maanaam sama turu famille nangam la nangam joojee nag mën naa yaa xool na sa famille tudd rek ismu abi sama turu papa Saïd waaw sama turu papa Saïd la voilà ismu abi Moodu bu dee Moodu la voilà ismu abi Samba bu dee Samba la dégg nga ismu abi maanaam Saalihu la bu dee Saalihu la ismu abi Muhammad bu dee Muhammad la voilà kon sama turu ismu abi mooy sama turu papa bu ko defee nga wax lan la wa ummi soxaat sama yaay nag bu la neexoon it nga ne ismu ummi sama turu yaay voilà ismu abi sama turu papa ismu axi sama turu frère dégg nga ismu jaddi sama turu maam voilà ismu ummi sama turu yaay moom soxaat la wa ummi soxaat la tudd kon sama papa Saïd la tudd sama yaay soxaat la tudd di ci ëpp arab moom bu dee soxaat rek jigéen la waaw baanat soxaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun israha lam yufda maqbuulu loolu ca baanat soxaat masha allah dégg nga soxaat daal daa xëy rek waaw daal di dem waaw sama xol tey tëju na waaw am naa njàqare waaw moom yéeme na xaw ma fu mu aw xaw ma fu mu dem kon sama yaay mooy soxaat yudduha axi alkabir nabila yudduha def na woowe axi sama mbokk mi alkabir bu mag bi nabila nabil nee na sama mbokk sama grand frère al axul kabir bu ñu waxee mooy grand frère mooy sa mbokk bi nga xam ne moom moo la féete mag moom la ñuy wax al axu al kabir sa petit frère ki nga xam ne yow yaa ko mag moom la ñuy wax al axu as-saxir ade ismu axi al kabir nabil ismu axi as-saxir Fadil par exemple voilà kon yuddu danañ woowe nan la ñuy woowe kan la ñuy woowe axi sama mbokk bi alkabir bu mag bi naka lañ koy woowe nabil waaw bu ma la waa laajoon kayfa yuddu axuka alkabir sa mbokk sa grand frère bi nu mu tudd voilà ma ismu axuka wala ma ismu axika alkabir nga ne ma ismu axi alkabir nabil wala yuddu axi alkabir nabil la tudd maata faatu na jëddi sama maam mun su sana tay ni waaw depuis ñaari at depuis 2 ans dégg nga ma grand-mère wala ma voilà grand-père voilà mooy aljadd waaw mon grand-père dañ koy waxee il est mort depuis 2 ans voilà bu dee français yaakaar naa noonu lañ koy waxee waaw bu dee anglais moom day wax since 2 years waaw my grandfather has died since 2 years faatu na depuis 2 ans bu dee français moom ayuma waaye xam naa yaakaar naa loolu lay wax waaw mon grand-père est mort depuis 2 ans voilà yaakaar naa loolu la de sama maam
voilà moom faatu na maata mooy faatu na al mawtu mooy dee la mort xawma la mort la ñu wax the death dégg nga mooy dee la angale naan death the death mu dee kon sama maam maata faatu na kañ depuis munzu mooy depuis since moom la angale naan since sana tey ni ñaari at moom depuis ñaari at la faatu woon jëddat yi sama maam ju jigéen jadd al jaddu mooy maam ju góor al jaddatu boo ci defee taa mooy maam ju jigéen kon sama grand-père moom faatu na depuis ñaari at jaddat yi sama maam ju jigéen nag mooy ma grand-mère moom ummu nazih te mooy ummu nazih laa tazaalu moom dañut ala qaydil xayaati ci di nekk ci dund gi ba léegi dégg nga mooy tënku maanaam jéngu dund gi maanaam buñ ne diw mazala diw ala qaydil xayaat mooy diw mi ngi dund ba léegi rek waaw voilà she is always alive dégg nga she is always alive dégg nga il est toujours vivant voilà il est toujours vivant yaakaar naa noonu la elle est parce que jigéen la maanaam grand-mère la voilà te mooy Umm Nazia voilà elle s'appelle Umm Nazia moom mi ngi tudd Umm Nazia dégg nga arab yi noonu la ñuy kiiyee noonu la ñuy wax waaw bu dee da nga am bismillah da nga am doom ji tudd Nazia Umm Nazia voilà parce que ñoom yooyu dañ koy def de da nga am doom ji tudd naneen it ñu ne Umm nangam voilà sama maam ju jigéen ji nga xam ne moom mooy moo tudd Umm Nazia moom la ñuy woowee Umm Nazia voilà te li ci ëpp sax moom bu ñu ko tudd dañ leen koy woowee parce que yaay Nazia moom xam nga tuddoo noonu kooku laa tazaalu du dañ moom ala qaydil xayaati ci nekk ci dund gi voilà moom mi ngi dund ba léegi voilà mazala diw ala qaydil xayaat mooy kooku moom mi ngi dund ba léegi rek aywa kon boo xoolee indil na la lenn ci afraadul aila lenn ci membre yi famille bi parce que indil na la moom ci boppam ne la ismi Isaam man maa ngi tudde Isaam kon moom ñëw na indil na la turu famille am waaye donte famille moom maanaam indi na la turu baayam kon baayam ci famille bi la bokk ñëw na indil na la yaayam maanaam ci turu famille bi la bokk indil na la grand frère am indil na la grand père ak grand mère kon ñooñu ñëpp ci famille bi lañ voilà famille moom daanaka baay yaay dégg nga doom maam voilà léegi nag yow yaa koy jël nga yóbbu ko ci sa famille nag yow maanaam par exemple ismi Bachir ismu aylati Ceyeen ismu abi ismu ummi yuddoa axi al kabir Moustapha dégg nga maata jaddi mun su aksar min 20 sama maam moom ba mu faatoo ëpp na aksar min salaasa min salaasin sax kay yaakaar na voilà ëpp na ñett maanaa fanweeri at waaw maata jaddi aksar min 40 sana sama maam ji jur sama baay moom ba mu faatoog léegi ëpp na fanweeri at dégg nga yow loolu yaa koy jël maanaam moom daf la koy indil ci famille yow nag yaa koy jël nga yóbbu ko ci sa famille moom loolu moo la ciy jàppale boo amee temps da ngay jël nga bind ko ci sa famille waaw jëddati moom maata mun su aksar min 20 sana voilà moom moom lu ëpp ñaar fukki at bi mu faatu lay voilà parce que moom fekk naa ko bu dee aywa kon noonu lañ koy indee foofu lañ ci yam kon ci ad-darsu as-saani bu ko defee incha allah suba bu ñëwee ñu yeggalee deuxième partie bi voilà kon ñu yem foofu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.